السلام عليك. الحمد لله رب العالمين الملك الديان حنان منان وصلى الله وسلم وشرف ومجد على أفضل الخلائق ذي الإطلاق شفيع الخلائق يوم القيامة باتفاق وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen waa àdduna yéen waa Sénégal rawatina dëkk bii di Diourbel ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare fii ñu baaxoo daan leen nuyoo ci guddig aljuma ju jot ci seen émission bu ñu tuddee guddi aljuma ànd koog tabarakallahu réalisateur bi di Pape Mbaye di nuyu directeur Alxaaji Mor Sène di ñaan yàlla télé bi yàlla na yàlla gën koo jëmale kanam di ñaanal àdduna bi yëpp fépp fu waay nekk rek yàlla na yàlla defal la jàmm bi jaay sayyidul wujud wa alimu suhud sallallahu alayhi wa sallam. aw ñëwaat nañ ci seen émission bi ñuy tuddee guddi aljuma nga xam ne tabaarakallahu fu ne jaar nañ fa ak yéen pour kenn ku ci nekk tabaarakallahu fexe nu mu mën a dimbalee boppam ci wàllu yiw waaye nit ci boppam yàllaa ko bëgg ba teral ko muy doomu aadama ba alquran ne woon na wala xadd karramna bani adam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimma xalaqna tafdila. gannaaw yàlla teral nit nag nit warta foowe boppam ci côté boobu ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala sax mu ngi wax ci alquran ne wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. yàlla ni maa ngi giñ ci temps amal na ko importance ñor na ko daal. ñii ne déedéet borom xam-xam yëpp dañ cee wuute ñii dañ ne yàlla dee def ci giñ waxtu tàkkusaan borom xam-xam yu bëri ne déedéet yàlla jamono la ci jublu waaye ak lu ci mënti am rek fa yàlla soxla dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy jëf-jëfi yiw yi. waaw ñii dañ ne temps muy waxtu tàkkusaan lu tax yàlla giñ ci ñu ne salaatul wusta ca la ko yàlla tëxëñ ca la ko yàlla dëxëñ. am na borom xam-xam yi wax ne salaatul wusta yàlla nga ko dëxëñ ci waxtu tisbaar am ñu ne timis ñii am ñu ne gée ñii am ne ñu ne fajar waaye ak lu ci mënti am rek yàlla ne nañ ko sàmmonteeg juróomi waxtu yëpp ndax xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta wa qumu lillahi qaanitiin. mu ne maa ngi giñ ci waxtu tàkkusaan ñu ne looy giñ yàlla ñii ne déedéet ci jamono la giñ ñu ne ban jamono mu ne jamono ji nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad dund muy 63 ans. waaw 63 ans yi sayyiduna Muhammad dund ci la yàlla giñ ñu ne yàlla looy giñ mu ne innal insaana ni ki xeetu doomu aadama la fii xusrin ñoom ñëpp dañoo perte. waaw ñu ne ko ñoom ñëpp mu ne ñoom ñëpp waaye nag mu am ñum ci setti mooy istisnaas mooy ñi nga xam ne dañ dafa wax benn mbir ba pare am ñum ca sette mu ne illa alladina amanu lu dul gaa ñi nga xam ne gëm nañ yàlla gëm ne yent yàlla Muhammad ndawalu yàlla wa amilu saalihaati te ñu jëf yiw ya ñooñu kat wata waa saw ñuy xas-xasloo mooy ñuy dénkante bil xaqi ci dëgg wata waa saw ñuy dénkante bi sabri ci dàq muñ. ñooñu daal yàlla boolewu leen ci kon lan lañ ciy déggee mooy nit ku ne gannaaw ba nga gëmee yàlla nag fexee la sellal googu nag moo lay mën a dimbale mën a fexe sa ruux di mën di maas sa digganteeg sa borom toujours ngay mën di yëg yàlla. kon mbokk yi gannaaw liñ am ci temps bariwut tabaarakallaahu nañ góorgóorlu ci lépp lu ñuy mën a may yiw
suñu ko defee loolu moo ñuy dimbale àdduna ak alaxira yal na yàlla faj aaju yëpp tabaarakallaahu loolu lañ doon dénk di ko dénk suñu bopp ku ñu déglu yal na yàlla faj sa aajo lépp luñ ci juum ñu xam ne tabaarakallaahu matadik doomu aadama la waaye lu ci jub ñu xam ne tabaarakallaahu suñu borom la lépp tabaarakallaahu mu ngi aju ci moom ndax moo ñu wax loo kon nag yal na yàlla faj aaju yëpp yàlla dugal ñu ci gaalu mujj guy daw ci géej gu xéewal in uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib kullu amin wa antum bil khayri wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. والسلام